asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi yëkkati nuyoo ci turu suñu jëwriñ sëriñ Cheikh Abdou Latif di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ba naal yim naar ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp àgg tam ànd ko ñun. noonu lañ koy ñaaneele jëwriñam ja sëriñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di nuyu kilifaam gi ci jataay bi di soxna su Mbàkke moom sëriñ Abdoulahi Mbàkke moom sëriñ Touba ak mboolem soxna yi mu àndal ci liggéey bi yépp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mbokki Baay Fallam yii toog te buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Amdi mii toog moom sëriñ Amdi Moodu Mbenda tudd ci sëriñ Daam Sooda mii yor seen kàddu ak sëriñ Asan Ndaw mais tudd nañ njaboot gépp ak njaboot gi mu àndal liggéey bii jataay bii bu ngeen ko gisee xam ne li daan xew na muy waajtaayu màggal gi ci commission bi jëm ci wàllum set setal dëkkub sëriñ Touba bii te sëriñ Cheikh mii di kilifa gi ak njaboot yi mu ci àndal yépp kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Cheikh Abdou Latif moom la ñu jox mu yëkkati kàddu su yëkkatee kàddu jot li ndigal li ba pare dinañ xool yi ci teguwaat ñu dooroo ko matale ndax yaakaar naa woote bu njëkk la te dinañu wootewaat ñuy ñaan nañ daan amee ndam yàlla na sëriñ bi amee ndam lu kawe ren jii yàlla nañ ci dugg ak bismillaahi rahmaani rahiim yàlla nañ ci génn ak alhamdulillaahi rabbil aalamiin yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ Touba. ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell ba ànd ak siyaare ak cant ak ngërëm nuyoo bu jóge ca Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm ci murid yëpp waaye jaar ci Cheikh Mouhamadou Bassir muy sunu kilifa ci liggéey bii muy liggéey bu màggal gi te mu yor baatu sëriñ bi waaye nuyoo boobu itam bon masaan ñëw fii dañuy wax ne banu sëñ bi njëkkee liggéey bi te mooy ba ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxee ne ko nañ seetal dëkkub sëñ Touba bi balaa gën sëriñ Touba yee ñëw ba mu nu liggéey bi lanu waxoon ne nan dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra waxtaan ci ak moom ma ko njabootam gépp ñëw ànd ci yéen te ba fa jógee ngi jot ne ko ci murid yëpp ñu ànd ak yéen ñu seetal dëkk bi ni ko sëñ bëggee noonu lañ ko defee woon sëñ bi am ci lam ci bëgg buñ jógee bi Seex Sidi Moxtaar nekkee lépp noonu rek lañ may wax bala ñoo wax kenn ci liggéey bi nan ko wax ki fi nekk ak Seex Ibra ba noppi bu neppee jàllale ndigal li ci ñëpp moo tax tey jii nag nu waxaat ko ci sëñ Amdi njabootam ngi ñëw teewal ko fi ma leen nuyoo léegi ñoom may sëriñ Cheikh Fall mii ni ko Mahamadan loo waxee ak sëriñ Daam Soxla mi yor kàddoom ñu ñëw teewee si jataay bi it leen daan def mooy buñ toogee bala na wax dara siyaare soxna Astu Mbakke mi sunu waajur di sunu kilifa di sunu jawriñ ci liggéey bi te waxtu wu nekk ab doxinu jawriñ rek lay dox mooy njëkk ji bu ñu wootee ci réunion yi ma fi njëkk buñ dee liggéey day tëj këram ñëw kër sëñ Tuubaa ga nekk fa yor liggéey ba liggéey bi jeex mu ñaanoon yeewi ko kon noonu koy dellu di ko siyaare di ko sant di ko gërëm liggéey bi itam nun ñu fi day ñëpp du gaan ca noonu mbir boo ko defee fukki at ak nangam kon war nga koo xam te war na naa gën a yomb ci yow te wax dëgg yàlla mi ngi gën a yomb ci nun ndax buñ ko masaan woote daan ci am juróom-ñetti fan mujj nu di ci am juróomi fan ba léegi ñetti at yi mujj yëpp ci benn fan lañuy bale dëkk bi di ko toll ci ñaari fan bay bàqee ñeenteelu fan ba yeewi ko kon xam na ni gën na yomb te noonu lañ koy defee noonu it nii la bëgg ñu defewaat ko ni ren
kon nan waaje nun ñëpp nan daan waaje sëriñ Mountakha toog na fii ba tàyyi te boobu ay yorul liggéey bi sëriñ Touba bi waaye jëwriñ ñi liggéey bi sëriñ Touba bi la woon te liggéey bii bu masaan ñëw danañ wax xayma bi nga xam ne liggéey bi am na ko xayma bi mooy wàccuwaayu liggéey bi ak doole liggéey bi ak njariñu liggéey bi danañu ko wax naa ni ci lu bare ba tàyyi taw na fii xamal nañu ne setal Touba de yett ci la gën a gaawe xol bu set ba du bëgg lu baax xel mu sell bay xalaat lu baax ak set ci bàkkaar daana waxoon nañu fii nenu ci mbaale mii la gën a gaawe waxaat nañu fii dem ne liggéey bi setal Touba de da masa liggéey masa yitteel sëriñ Touba daana toog ci njaareem di waxtaan ak taalibe yi wax ne sama dëkk bay Touba ku ma fa seetalal ab xasab mu warlu la sa kër ci àjjana loolu kon mën nañ cee xamee doole setu dëkk bi ñu wax ne Cheikh Moustapha al Karim mas naa woote ñuy seetal dëkk bi fi mu toog moo tàmbali liggéey bi njëkk a seetal te da doon seetal di def ci ay poosam kooku lépp doon nu xamal doole setu dëkk bi la ba daaw sëriñ Mountakha waxoon na ne liggéey bi li ngeen ca dem lu ngeen mën na ngeen ko ca def da ngeen xam ne kat dañ liñ leen beral séddal leen ko ndax ñëpp la war ñëpp a ko bëgg waaye yéen lañ ko séddee kon na ngeen xam ne am ngeen cër bu matu cër loolu nag jawriñ yi toog ñooy jawriñi liggéey bi ndax dëkk bi jawriñ yi fi nekk mooy li ñuy tuddee chef de zone yi ndax dëkk bi boobaa dañ ko defoon ñeenti zone ndax dama bëgg lépp leer nag sama mbokk yi fi dakk mooy sama mbokki Baay Faal yi nga xam ne ci ñoom laa bokk dañ ko defoon ay zone benn ñaar ñett ñeent zone yooyu mi ngi tàmbale woon ci yoonu Mbàkke wi ba ci tëlim njóga bi ñu defoon ko muy zone bu njëkk bi Sëriñ Jang moo ko jiite woon Sëriñ Jang nag yàlla dogal na wàcc na liggéey maa ngi ñaan itam mboolem ñi fi nekk ñu fasal ko ci sun jataay bi ak sun liggéey bi sun borom dolli ko ay yërmande ba dolli koy leer dolli koy xéewal dolli ko ngërëmul sëriñ bi fa mu nekk ba liggéey bi fa mu nekk mu xam fa ne ñu ngi soobu ci liggéey bi noonu lañ tàmbale woon ñu wutoon beneen zone boo xam ne mi ngi tàmbale woon ci yoonu Tali Jóga bàgg ci yoonu Darou Mouhty zone boobu sëriñ Mourtala si moo ko jiite woon ñu wut beneen zone bi mi ngi tàmbale woon ci yoonu Darou Mouhty ba télib daara sëñ Aliou Niang mais moo ko jiite ñu wutaat beneen zone boo xam ne moo tàmbale ci yoonu daara ba dellu si waat ci yoonu Mbàkke sëñ Mamorum sëñ Bass Fallou moo ko jiite woon mi ngi ci àndoon ak sëñ Sang Diagne mais ak sëñ Baara Mbàkke moom sëñ Bass noonu lañ ko tërale woon zone yi ci biir zone yooyu nag ak ci biir liggéey bi mboolem zone yu bu nekk bi ci nekk la fa na ci ay daayira yu mag la fa na ci ay kër yu seex la ci nekk ci kër yu kilifa dañ di jokkale ak ne chef de zone ba bu ñu ñëwee ci liggéey ba ba liggéey bi war a tàmbali ba ñu àbb oto yi àbb matériel bi ñuy liggéeyee bu ñu ñëwee ñu jël jëm ci zone ba ñu jox ko chef de zone bi mu joxaat oto yi borom mbooloo yi waaye bu ñu waxee chef de zone yi nag du tee Baay Faal yi boo boobaa dañuy am ñu leen fa nekkal bu ñu jox leen ñoom li ñu leen di jox ci matériel bi mu dellu ci ñoom ak seen oto yi ñuy àbb ak yi seen tali bi indi ñu liggéeyee ko ci biir liggéey bu ko defee ci biir loolu itam am na fi ay borom mbooloo yu mag yoo xam ne dañ ci biir zone ba la ñuy nekk dañ leen di jox seeni oto yu bopp lu mel ni zone bu Daaru Minam bi bu ko def sëñ Daam Sol mii moo daan mankale njabootu Cheikh Babou ak njabootu Cheikh Adama ñooy ànd ab liggéey ci Daaru Minam am na lu ñu leen féetale li tàmbalee ci kër gi jëm soxu ba am kër sëñ Basiiru jàpp ci yoonu Mbàkke jàpp ci yoonu Tëlim Njóga mbooloo yi ca des tàmbalee fa jëm ci ginnaaw muy soppee sëñ Basiiru soppee sëñ Abdou daayira Tisawdu Sixaar ak bu jëm ci sëñ Ndam Ñas bu ko defee liggéey bi kenn ku ci nekk la nga ci daan féetewoo xam nga ko
ñëw féetewoo ko sëñ Mbaye Sarr mi ngi nii mooy daayira tailleur yi te itam ak marché bi ndax ñaari taxawaay la taxaw daayira tailleur yi ànd ak seen jàng ñu taxaw marché bi seen mii ni ñëw na alaaji seen yi lay wax ci bu sëriñ bi yooyu ba noppi bu ko defee ñoom lañ daan féetewoo xam nañ ko ñu féetewoo waat ko ba taxaw liggéey ba mu aw yoon soxna Astu nag mboolem soxna yi tàmbali soxna maam Isa ak njabootam ñu ngi fi sëñ Abdoulaye Dieye ñoom ñu ngi fi ak daayira Ahlu Café bépp ñu buñ ñëwee dañuy ànd ak soxna Astu ñu wax leen liggéey bi ni muy tëddee jox leen oto yi leen jox jumtukaay yi ñu wëyal ko sang nag dafay dem nekkal zone ba nekkal fii Matlaboul Fawzayni secrétaire bu sëñ Abdoulou ñoom itam kër bi la liggéey bi fi ñu daan féete woo ñu féete datu tàmbali mbale bi incha allahu yéene nañ def ko ajjuma la 18 nga xam ne benn fan lay doon wala ñaari safar dañoo bëgg bu ñuy tàmbale ci biir safar ginnaaw alxames seen bu njëkk bi bu ci feeñee alxames dana ci bokk waaye bu ci feeñut ajjuma la ci bokk kon ajjuma 18 lañ bëgg a tàmbali mu wóor na nañ ci biir safar lañu tàmbali sëñ bi Muntaxa waxtu wu ne moom bañ na ko dama ne sa bokk yi Baay Faal yi dama féete léegi ñoom te ba ñoom ñu jàpp ne kenn ci seen biir te muy lu ma neex loolu yi ci man lu seen sama war ba bañ na ko Baay Faal yëpp sa Mbàkke Baay Faal lañ may woore loolu nag bég naa ci lool sant ci lool kon maa ngi koy gën a fedd ko le googu di gën a jàpp cofeel googu bokk na ci borom mboole yi nga xam ne dinaa leen tudd tey bu ñu fi jógee man a tàmbalee soññee ba bu ñu waatee man leen a wax nu ñuy waaje muy transporteurs yi ñuy njëkkee muy transporteurs yi benn yi ndax benn yi ñooy ñëw ci biir waar yi ànd ko noonu waaye transporteurs urbains yi ak transporteurs yëpp dama leen ci soññ bala ñu àgg ci bis ba ci sareet yi ndax da ci àggee ci liggéey ba ñoom ñëpp la ñuy soxla ci liggéey bi dañuy àgg ci sareet yi dañuy wax ne bu kenn yàpp ku dul kuy bale ji wala mbalit jële ko ci roq yi sori yi oto yi mënta àgg génn ko ci bitti sareet yi koy def kon sareet lay soññ bala maa soññi transporteurs yi soññ itam urbain yi loolu soññ nag camion yi Mamadou Diop mi ngi doon sama ndaw ci ñoom danaa ko jox sama kàddu mu dem ca ñoom buñ del sewaatee ci jataay yu mujj yi bu ñu war a yëkkati seen kàddu danañ ko yëkkati ñu ñëpp dégg leen ak nañuy waaj kon loolu nañ ñëpp xam ne mooy kàddu yu njëkk yi maa ngi nuyu war soxna si di ko sant di ko tal loxo di ko wax ne ko liggéey baa ngi nii na ngi ci sakku ak ñaanam ak ko jàppaleel ak xalaatam bu ko defee nag sëñ Ndaam bu waxee bu fekkee soxna si dana yónnee kàddoom mu yónnee ko kon nag nañ ko ñëpp xamee noonu ñëpp jàppee ko noonu te boo ko wàjjal yàlla na ci dugg ak bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin tey jéeg tawfeexi sëriñ bi ba am gërëmul sëriñ bi jërë ngeen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokk fi teew yëpp si turu sëriñ Amdi Fall ñu jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp rek di jaar si sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif di ko jottali am nuyoo sëriñ bi mu jëm ci Cheikh Modou Mountakha di ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram ba naal yi mu am ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii ci toolu lislaam bii sunu borom kàttanal ko ba mu def si lu kawe njortam ànd ko murit yépp nag di jottali am nuyoo bu bàyyi ko ci sëriñ bi mu jëm si mboolem sangam yi di njabootug Sëriñ Tuubaa gi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal leen te dëgëral leen yàlla mottali li ñoom ñëpp seen yéene di dollee sant bu baax taalibe yëpp nag nga xam ne suñu yaakaar dara rek génn ci Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi siyaare ñëpp di siyaare njabootug boppam gi muy njabootug Cheikh Fall di nuyu nag wala may jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci njabootug Cheikh Fall gépp mu jëm ci Serigne Cheikh Mbacke mii ñun Serigne Abdou Latif di jottali seenu cant ak seen ngërëm ak seeni siyaar ñoo ñi nga xam ne da ngay sëñ bi daal la sa bokki Baay Faal yi
waaye ñun moom bëggunoo doon sa mbokk dañuy bëgg a doon say taalibe rek yaakaar leen di leen liggéeyal rek ndax loolu la Cheikh Rafal jaayante woon ak Sëñ Tuubaa kon ñi ngi lay ñaanal nag ngay mbégum yoon wépp nag murit yépp a ngi lay ñaanal Baay Faal yii ñoom ñëpp a bég si yow ndax xam na ni da nga leen a séddoo waaye ñoom it séddoo nañ la gis nañ ni nga leen jàppe ak fi nga leen teg ak ni nga àndeek ñoom si liggéey bii waaye loolu ndimbal suñ borom la ndax lu Sëñ Tuubaa def la loo xam ne Sëñ Tuubaa ko wone muy jëfi suñ borom daal ñëpp nu ànd nag dëggal ko murit yëpp nag ñi ngi lay sant di la gërëm loolu ab yónnee la boo xam ne moom mun ñu ko woon a ñàkk a jotal di dollee sant rek li ñuy wax nag si turu sëriñ bi si liggéey bi nga xam ne ndigal la da ndigalu Cheikh Modou Mountakha sëriñ bi wax na ni moom njabootu Cheikh Fall gépp ni ñu leen xamee li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy jëfe ndigali Sëñ Tuubaa rek amuñu bëgg amuñu lu nuy seet amuñu fenn soxla fu dul waxtu wu ndigal li rotee nu jëfe ko ni ko Sëñ Tuubaa bëggee rek sëriñ bi wax na ne njaboot Cheikh Fall gépp ñi ngi sa ginnaaw si liggéey bi ak beneen liggéey bu mu mën a doon bàyyi ko Sëñ Tuubaa jëm si ñoom ñi ngi lay déglu rek taxawaay buñ si mas a am parce que yéene am si taxawaay bu ko weesoo ndax doxinu taalibe moo mel noonu tey murid ju ne day gàcceel démbam ndax pas-pas yi waxtu ne day gën daa war a gën di yokku ndax sëriñ bi moom boo ko jëfalee mu fay la ki nga xam nag soo ko defalee loo man mu defal la loo mënut boo ko defalee loo mënut mu defal lu la jomb boo dëkkee si defal ko loo mënut xamal ni waxtu ne yaa ngi am lu la jomb ku ñu defal lu ko jomb nag day xam ni kaw ko defal am na lu mu warloog moom mooy li ñu warloog Sëñ Tuubaa njukkal li ñu ko ameel mooy lépp lu di ak bëggam rek nu defal ko na mu ko bëggee foofu yi nag lanu fas yéene teg fa sunu tànk rek sëriñ bi daal nee na moom njabootu Cheikh Fall gépp ñu ngi sa ginnaaw nañ ko daa ànd ak yow fépp foo leen joxoñ ña nga sa secteur yooyu ñu wax ak zone yi wet gu mën a doon rek njabootu Cheikh Fall gaa ngi fi bu nu xëyee bu soobee yàlla na nga ko bëggee dinañ ko ni defee te fa suñu yéenee teg la benn coono fa nu féete daal incha allahu dañ la ko defalee na nga ko bëggee waxtu woo ñëwee yewi leen it ñu delluwaat di xaar leneen ndigal rek sëriñ baa ngi lay sant di gërëm di sant ñëpp rek ñuy sant soxna maam Asute di ko siyaare bu baax a baax waaw murid yëpp daal ñu ngi si ginnaaw sëriñ bi waaw noo ko bëggee rek Mbàkke jekk nañ ngir ànd kook yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moom liggéey bi dafa séene sëriñ bi am ndam loolu Mbàkke xam nañ ko baax a baax sëriñ bet mi ngi santaat baax di ñaan suñu borom gën la fee yàggal te liggéey bi ngay liggéey sëriñ bi gis na ko taxaw gi nga ko taxaw gis na ko bu baax a baax a baax moom it nee na mi ngi sàkk ñu ñaanal ko sëriñ Cheikh mi bu baax ndax taxawaay bi sëriñ Cheikh am si moom it xam na ko baax a baax jàppee na ko comme waajuram te man mi seddalaat si lu bëree bëri ba si koor gii paas rek indil nañ ko àddee joxande sëriñ Cheikh dana ma jëlal bool bi nga yóbbul ko sa bopp boo gi nga joxal ma ko sonaas te wax mu ñaanal ma keroog ba ma eggee tuur dafay xéewal ngir kontaan lool sëriñ Cheikh mi kon yàlla suñu borom mottali liggéey bi dafa leen tawfeex ak taysiir ba li ngeen bëgg ngeen am lu kawe seen jot kon dafa mel ni dafa guddi waaye sëñ Dame Sorong rek la ñuy jox mu tënk bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ñaanal mbooloo mi. gépp sëriñ bi am tuuti rek kàddu yoo xam ne si ñun bëgg a leeral gannaaw bu leen nuyoo ba noppi noo ngi jéggulu ci kàddu yi sax ci wax gi waaye nag dafay loo xam ne si moo tax mu bëgg a leeral rek mooy ci mbirum sëñ Njeng ci boppam moom nekku fa waaye nag ña fa nekkoon ñëpp ña nga fa sëñ Saal mii mooy seen kilifa mooy seen njiit Moustapha doom jee moom la mooy chef du village moom chef du village bi Abdou Kane mooy secrétaire bi ñoom ñëpp ña nga fa mag ña fa àndoon ak moom ci liggéey bi ñoom ñëpp boole nañ ay yoon wax ma ko ni ma lépp loo xam ne si daanaka bàyyi sëñ daana ko def nana ko sëñ Cheikh di wax nu di ko def nana ko sëñ bi wax nu di ko def yow mii li la sëñ bi def loo lu mu ci mën a doon boo la ko waxee daana ko def loolu ñoom ñi wax nañ ko ba tàyyi kon nag dara jógu fa jëmmi sëñ nag moo fa nekkul waaye ña fa nekk ñëpp taxawaay ba sëriñ taxawoon daañu ko taxaw bu ko laajte kon nag sëriñ moom nekku fi waaye ñëpp a ngi fi sëñ Saal ñii xam na li ma wax mooy seen kilifa
moom la ko sëñ Muntaxa teg ko ci seen loxo te ci ndigalu sëñ Muntaxa kon nag sëñ Cheikh lépp lu sëñ daan def buñ na sa xel dal bu baax a baax daañu ko def ñun ñii nga wax itam lan ca man daanu ànd ak moom def ko ndax naka jekk noo ko seen ndax ñoom ñii ak mat joom ñii ñoom ñëpp na laa ànd di ànd sëñ Cheikh nekk ci gannaawam mais léegi ñu ngaa defee dara du jotee xam nga ca tam sëriñ bi dafa wax ni laa tafxalu shay'an bi xayri izni bu leen def dara lu ndigal lalut kon amaat nañ ndigal lu jóge Cheikh Mouhamadul Mountakha jàll sëriñ Bachiru wàcc sëriñ Cheikh Abdou Latif mii muy setal dëkk sëriñ Touba bii li sëriñ Cheikh wax si ku setal dëkk sëriñ Touba bi Cheikh Mountakha wax ko ak lam sa junj yàgg na ko wax kon yaakaar naa xam nañ liggéey bi kon liggéey baa ngoog sëriñ bi nee na le 18 août lay doon dajeek ajjuma kon na ko ñëpp préparé góor ak jigéen mag ak ndaw ku fi nekk si réew mi ak ku nekk si bitim réew te ku ni boo xamante ne bu sëñ Touba nekkoon dinaa jaayant sama lépp sëriñ Mountakha mii sëñ Touba jox la ndigal kon ndigal loolu mooy ndigalu sëñ Touba la ñoo yam kon na ñëpp waaj na ñëpp takku na ñëpp préparé na ñëpp jaayantewaat si lépp te wax naa fii daaw ni leen kuy dem si xare da nga yóbbaale ngàndaayu mbale nag rato la buret jaasi ak li xew lépp ndax yaakaar naa ku ne xam na ni dëkk bi ni mel dañoo nekk si nawet mbalem nawet lañ nekk mbalit mi day diis ñi nga xamante ni koñ yoo xamante oto mënu faa dem oto mbalit yi ndax oto mbalit bu jug ngir génn am mbalit dem dugg fa ba ngoon jot mënta génn loolu day tardé liggéey bi ku am mbalit na nga ko génn si 30 bi te ñun ñëpp ñuy fafoo ko xam ne ndigal li ñun ñëpp la ko sëriñ bi jox ñu ñaan daje see ngërëmu Sëriñ Tuubaa te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te wax na ñëpp tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan bu talaataa bii di ñëw lañ fi daje insha allahu rabbi jërë ngeen jëf